ngeen def mbokki Buzz Total TV woy leen te abonné partagé like vidéo bu baax a baax ma nekk si nag kii di président Ousmane Sonko nekk fële si cité Kër Gorgui booba léegi nag ñu def ka fa ab barricade bu xamante ne si ne depuis rek ba verdict ba tàppee si diggante moom ak procès boobee di Adji Sarr ñu waroon ko saa tëj ci ñaari at yi kaso fermé yoo xam ne daf ko war a tëdd boobee nag ba léegi kenn jëliwu ko ña nga barricade fële si cité Kër Gorgui loolu nag moo jaaxaloon ñëpp rek muy doon boobee la barricade ñu def ko fële si cité Kër gi mu mel nag nemmiku nan ne fële si cité Kër Gorgui boobee la barricade nag ma ngay wàññiku ñu ngi koy dindi benn lan fa nemmiku daal barricade bu xamante si bu metti ba fa defoon jamono ji daal barricade ba ñu ngi koy dindi benn kon nag Pastef waa patriote yëpp jàpp nañ ne daal yàgg rek boobale barricade des koy dindi ndax jàpp nañ ne barricade boobee amulu leen benn njariñ kon nag bu su ko barricade wéy di ko continuer foofu dañuy yàq seen temps rek mais nag amulu leen benn njariñ mais nag teewul kii di président Ousmane Sonko ba tey rek si këram la nekk gis nañ ne nag mu génn di def ay conférence de presse ak lépp rek mais nag ba tey rek génnul fi nga xamante ne si ne moo di sa cité Kër Gorgui ndax depuis parce que daanee ñaari application ba léegi daal ab séquestration lan gis foofee ñu tudde ko barricade foofu si cité Kër Gorgui ba tey génnul mais nag fan yi danoon nemmi ko ne ña ngay yolamal boobee la barricade ñu fa amuloon way leen te abonné partagé like vidéo baax a baax yooyu ñuy topp si suñu chaîne bi di Buzz Total TV